xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم naafila tey ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke mu ne guddik fukkeel ga ak juróom-ñeent ku ca julli juróom-benni rakka bu ci ne Faatiha ak Lixlaas juróom-ñaari yoon kooku julli ak payam moo di àjjana te ku ko def yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal. ku ci bëgg ak leeral nag nga dem ci téere bii di Qurratul Ayni bopp Sëriñ Suhaybu Mbàkke page 148.